Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne fu Tuuba ca kanam àgg Mbàkke Baari ca kanam dana fa àgg man maa ko nangu ci gimiñam kon bu nu teewee nii war na noo am gëm ak dogu ndax moom li ma wax te gisaguma ko li ma waxoon te ma gis ko li ma wax te gisaguma ko laa gën li ma yéene sama bopp boo gisee ma am ni ma ragale yàlla nag laa ko ragale waaye boo gisee nag ma am audience ne nga nag yëkkati sama kàddu nii di wax ngir nun damaa bëgg nag ñun ñii ñu xam ne li may wax lu wér la te war na noo mën a jariñu nag ndax am nañ ko kon sëñ bi taalibe yaa ngi nii donga yaa ngi nii njaboot gaa ngi nii fii fu ne waay jóge ne fa fekk la fi ba mu ñibbee yóbbaale na paju aajo te sag laa bi ak sa yërmande képp moo ko waral man ngaa fal koo xam ne si bu fi jógee ak palam fu ko neex la ko yóbbu waaye loolu xooloo ko yow jëmmi yàlla ji ngay xool ci nit ki kon nag Mbàkke noonu nii nga li ñuy sàkku daal fu nu bëgg àgg fa te tal ko fekke ko ànd ak jàmm mucc ak muccule te itam réew mi am jàmm réew mi am jàmm réew mi am jàmm ku fi nar a indi lenn loo xam ne du jàmm na ko wéetewoo wasalaam salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi ñu ngi lay delloo jébbal suñu bopp di dellu yeeslu tey siyaare tey wax ci kàddu ñi nga xamante ni si moom la yàlla def muy kilifa mbir mi ñu nekk ni nga ñu boole muy Cheikh Mouhamadou Mourtada ak sëriñ Modou Gueye mi nga xamante ni si moom lañ ci toftal tey muy président bi li ñu wax mooy mbooloo maa ngi nii di mbooloo nag mu yamamaay ci saa yëpp ca bis lool ci baatin xanaa kay ñuy ñaan yàlla rek nga dolli ñoo ñaanal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mboolem kuréel bu mu sos muy ak kuréel bu ay doomi jullit di sos ba mu àgg ci réussir ci fu kawe kawe suñu kuréel bu mu sos muy Mbacké Bari ci kanam yàlla na ko yàlla boole ci kuréel yooyu wax dina guddi guddi ndax bàyyi sëriñ wax na lépp daanaka te bu kilifa waxee sax daanaka du yoon ñeneen ci topp di wax ci niwaayu ab jeg yooyu ci mbirum murid moom noonu lay doxee bu ki mag waxee rek ñi topp dañu daal di yëkku ci moom kon daal lii dëgg tey dëgg mooy mbooloo maa ngi nii li ñu fas yéene daal mooy àndandoo liggéey ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak sa jëmm ci sa dëkk bii nga xamante ni si mooy sa dëkk bopp di Mbacké Bari ba fu ab dëkk di àgg ci melokaanu dëkk boo xam dëkku jullit la dëkku murit la sa dëkk bi àgg fa comme ni ko gaa ñi waxee nag kuréel bi Mbacké Bari ci kanam la mais sa matériel la rek boo xam te ni si yow lay liggéeyal Mbacké Bari ci kanam la waaye lépp lu Mbacké Bari soxla te kuréel gi àttan ko dina ko def lépp loo soxla te kuréel bi àttan ko tamit pour ci Mbacké Bari dina ko def ñun daal li ñuy ñaan mooy yàlla na kuréel bi defar Mbacké Bari ba defar mboolem dëkk bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sañ ak dëkk bu Cheikh Abdoulaye Bara sañ ci sa teewaay nag ci sa teewaay nga fekke ko ñu fekke ko te kenn ko ñu manqué lépp ànd ak jàmm ak xéewal wasalaamualeykum wa rahmatullah sa jumtuwaay la boo xam ne bii jumtuwaay kër gi la def nga xam ne suñu yéene lépp comme ni ko lépp lu ñuy tuba Mbacké Bari ak dëkk bi ko am teñ bëgg ko mu am fi feneen foo ko bëgg itam mu am waaw kon alsane daja def ko fas baara fas bu mu mën a doon nga xam ne Mbacké Bari ci kanam dafa jumtuwaay la kër gi la jumtuwaay kër gi léegi suñu Cheikh bu ma la waxoon ñu jël yóbbante wax naa ko sasu kon soo sas bëgg nañ ko mbooloo mu am njariñ bi yegg ci àdduna ak kàttan bu mën a jëfe ak wërsëg ci wërsëg ñëwoon na nga ñaanal mbooloo ñi egg asalaamaaleykum wa rahmatullahi
tali bi ñoo ngi siyaare may wax ci Touba Italie ndax ndaw laa loo xam ne bi ne mooy fédération Sëñ Abdou Karim Mbacké bi nekk Europe ñoo may wala te ma teew si li nga xam ne bi ne mooy li fi jël rot ci ay xalaat ñu ko rafetlu lool baax a baax te liñ ko gisee ñu nekk loo xam ne lu rafetlu la ñu ñaanal suñu kilifa bi Sëñ Abdou Karim taxawaay ñu yàgg lool suñu kon kenn ku nekk ñi fi teew ak ñi fi teewul nañ ñaanal Sëñ Abdou Karim ak yàgg fi lool ndax yàgg Sëñ Abdou Karim ak mooy suñu jëf ak suñu jëf wala ñi nga xam ne bind na ñoo nekk Espagne ak ñu nekk Italie li fi jot a waxtaane lépp jàllale naa leen ko te rafetlu nañ ko te li nga xam ne bi ne nas nañ ko fi incha allah rabbi am nañ ay jëwriñ yoo xam ne bi ne ay sëriñ yoo xam ne bi ne kenn ku nekk lii fi dajee tey teew na ci ñoom te incha allah rabbi li nga xam ne bi ne nan daa doxee ci lépp lu daa doxal rek incha allah rabbi daan ci doxal seen xalaat kàttan lan man ak lu mu waaw di sàkku ci sëñ bi ñaanal taalibe yi doole ak kàttan ak man yàlla may nu xolu joxe ak jëf Mbàkke am nga ko man nga ko yore nga ko comme nan la ko daa ñaane dégam danga ko daa doog di koy sagoo bi ci ay nasaraan sa kantuma laa nag si njabootu bokk bi Mbàkke bàyyi ci kanam fu ñu bëgg a egg buñ fa egg ci ñun la kon nag ñun ñoo war a xoolaataat ci suñu biir naka lañ cay def waaye buñ gëmee ne ndax ku xam démb fii bâtiment bi taxaw ba fi bàyyi baarakaan di toog xool li fi nekk tey xanaa bi ne Mbàkke Bari ci kanam Mbàkke Bari moom ma nga ca kanam xanaa yokk ci kanam xanaa dolli ko yokk bu baax a baax xanaa dolli da ko yokk nuy liñ mbubboo fii nañ ko dëggal pour yàlla yaa ngi raawante ci jëf noo ngi lay dégg suñu loxo Mbàkke ñaanalal taalibe yi fi ñu bëgg a egg ñu egg fa ñi fi nekk Sénégal ak ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique ak fu waay mën fi nekk ndax Sëñ Abdou Karim moom ñëpp la soppe yi da ngay duy nit ñi feesal dell man mën naa cee jox ay preuve mais détail bi may Sëñ Abdou Karim boo nu ñaanalee fu mu bëgg a eggale Mbàkke Bari ci kanam dara Mbàkke Bari rek kanam Amin ya rabbal alamin.